tabaski képp koo xam ne amu ko wàcc na la. yàlla tegul benn bakkan lu mënut laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. képp koo xam ne toggoo nga ci ay coono ak ay bor yoo xam ne daf lay teree nelaw, xamal ni ilzaamu maa la yalzim moo la dal, danga waral sa bopp lu la warutoon. beneen ba ca topp it yàlla soxlawul puukarew gi. beneen ba ca topp it mooy nañuy dimbalante. yàlla soxlawul wonew gi, soxlawul ngistal gi. yàlla kat suñu borom nee na xar mi lu mu rëy rëy, lu mu duuf duuf, awma ci soxla. xar mi lu mu yooy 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 yooy, te nga ànd ak ragal yàlla ci anam mi ngi ko defee, soxla naa ko, moom lay nangu. yàlla nee na lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. mbokk ngalla lii benn bés la bu ñuy jaamoo yàlla. daray àdduna bu mu ci rax, bul ci puuka réew, bu ci def dara loo xam ne daf lay yóbbee ëllëg coono yàq sa njaboot wala di lay yóbbee gàcce. yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo yombalal diine gi, te nee na kenn du mettil diine gi taral ko lu dul ni dina tar ci sa bopp. beneen ba ca topp it képp koo xam ne respecté woo waxtu yu juróom, doo julli farata, yëgal ni yàlla amul soxla ci xëy bi ngay xëy fajar sangu dem di julli ji jullik iit, ndax kat jullik iit jullik sunna la, te yaa ngi fi bàyyi jullik farata. kon nag kenn du jéggi farata dem ci sunna. nañu wàññi puuka réew gi, nañu wàññi wanewu gi, nañu wàññi jaayanteg doole gi ci xeetu tabaski ak xeebalanteeg suñuy jëf suñu biir, ak ku nekk di ŋàññi sa morom ci ne yaa ko gën a rëy xar, yaa ko ëpp nangam, yaa ko gën a rafet mbubu. yooyu amul solo. lu yàlla soxla mooy ragal yàlla gi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ci suñu bis bii nga xam ne bis bu màgg la, bisub jaamu yàlla la, waaye du bisub puuka réew. bàyyi ci xel. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. ak fàttali dong la woon. baal leen ñu ak baal nañ leen, yàlla nañ yàlla boole baal ñu fekkee ko at yu bari.